Jeliyo sa kartu waxu wote moy sa gannaay tan fal ki dal sa xel moy tu njitu say say ndawu senegal nañu dem bindu ji bala mo wess commission yi ni ngi partout au senegal fep ñinga fay liggey te legi sen mission jeex nga nek fi ci mboro fast boy jogo lompul potu tare wala nga nek feulé ci ndar kedugu ziguinchor kolda linguer velingara dem len ngeen bindu ji ngir am sen carte électeur nax ngeen bok ci ñi tan euleuk senegalu tay ak senegalu euleuk ay ndaw lañ ci yaakar mu don ndaw lu goor mu don ndaw lu jigen nañu dem bindu ji nax ñi ñu mëna bok ci ñi décider ñan ñoo ñi jité euleuk jotna té légui mu wess ngir ñu dem bindu ji jël suñu carte électeur wajal voté wi bala mo wess ndjeriñ bi ne ci carte électeur warna tax citoyen bu ne war ko nganaayo dawlen gaaw bindu ji bala mo wess.